asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu Bougane di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu aussi personnel bi di leen ñaanal jàmm maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Massi la di nuyu Soxna Gagne ci liggéey maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts maa ngi nuyu Asphal di transporteur si Yëmbal ak njabootam maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxnaam Aminata Gueye di nuyu monsieur le maire Madi Ba bu Njaarim Limamoulaye maa ngi nuyu le sapeur à la retraite Mamadou Ndiaye bu amoon 5 ñu ngi nuyu le directeur du centre horticulture bu Cambérène bi ñuy tourné émission bi nii di nuyu aussi Mamadou Dieye di Mamadou Lamine Dieye di journaliste au journal Le Soleil di ko ñaanal jàmm ak njabootam ñu ngi nuyu le président de la République di ko ñaanal jàmm ak wér di ko ñaanal équipe yépp di leen ñaanal ndam it si lii ñu war a waxtaane tey muy coronavirus bi tey moom la ñuy waxtaane damay wax ni mbas mi dañ ko war a dund ndax mbas du lu yeex si àddina du yees de mosoon nañ fa am la peste noire ñëpp xam nañ ko mu nekkoon entre 1347 ak 1351 kon xaw na def ab diir juróomi at daanaka def na ko rey lu tolloog juróom fukki millions si ay nit si àddina bi muy la peste noire nga xam ne bu sama am si kër ba génn fa dañuy taal kër gi léeg-léeg ndax bañ mu wàllaat ñeneen la grippe espagnole bi ñëwoon entre 1918 ak 1919 muy après la fin de la première guerre mondiale mu nekkoon lu doy waar gënoon a graaw coronavirus bi ñuy dund nii rayoon lu tolloog entre ñi ngi naan 50 ba 100 millions de personnes Afrique amu si woon 2 millions si loolu nga xam ni kon Afrique yàlla yàgg na ko dimbali si mbas yu mel nii ndax dafa am lu ñu yàlla mooñaale ñu surtout rawatina nit ñu ñuul ñi mu ñuy protéger si yu bëri muy der bu ñuul ba tax na ni mën a faagagale nit ku weex di fële si Europe mënuñu ko faagagale tey jàpp naa ni sax incha allahu rabbi ak tàngoor wi dugg si nii balay yàgg yëf dina wàññeeku bu baax la peste romaine defoon na 10 millions de morts mi ngi nekkoon entre 166 et 149 yéen a ngi fàttewu l'empire romaine la grippe asiatique ñëwoon en Chine en 1956 nit ñaa ngi koy fàttaliku mu laaloon Hong Kong laaloon Singapour laaloon États-Unis defoon entre benn ba ñeenti millions si ay nit ñu dee ñàkk seen bakkan choléra bi en 1817 avec ses 100 000 morts defe naa nit ñi fàttaliku nañ ko nga xam ne ba mu ñëwee choléra boobu xobu ngis la ko nit ñi arrêté woon fii si Afrique rawat na Sénégal ngi gis lañ jëloon meññeef bu wees bi xooj ko su ndox ku ñu ko jox nga naan nga tane moo ko arrêté woon kon ngi gis boobu lu doy waar la si loolu pël yi di ko wax barke yi suñu morom séréer mbokk séréer di ko wax ngayo moom mooy ngi gis tey mbas mi tey bu la dalee ba bàyyi la nga xam day bàyyi ñi nga xam ne bu leen bàyyee dootuñu mën a xeeñtu dara dootu leen xeeñ dootu leen saf bu ñu jëlee xob ngiis boobu di ko suuroo si kàttu yàlla loolu day dañ ngiis lépp luy laal bopp rek moo si mën sida entre 1970 les premiers signes en 1981 mu feeñ aux États-Unis en Atlanta yéen a koy fàttaliku fi mu ne def na lu tolloog 30 millions de morts moom sida la RS mooy SARS ñuy wax RS muy beneen xeetu grippe bu mel ni mbas mi feeñoon en Chine en février 2003 defoon na 8000 morts 800 cas ak 800 morts donc 8000 cas la defoon ak 800 morts en Chine en 2009 yéen a ngi fàttaliku la méningite bactérienne nga xam ne sur la côte est africaine la feeñoon méningite boobu mag ñi dañ laan di wax Dakar bu ñu jàmbee Dakar jox la ko rek bu la dalul doo la dal méningite boobu en 2014 ab Ebola feeñ yéen a ngi koy fàttaliku bu baax
la rougeole entre temps feeñoon na en 1960 kon ngeen xam ni tawat moom ak àddina bi lu yàgg la 2019 nag si la corona bi feeñ si dëkk bu ñuy wax Wuhan fële si Chine. corona nag damay wax toujours que ni nekk na virus boo xamante ni dafa yéeme ndax ni muy wàllee dafa gaaw te it bëggul nit ku fragile koo xamante damay dund ak yenn tawat yi ba yi abi solo waxuñu nag ni ku am diabète wala ku am tension rek mën na la gaañ déedéet day fekk nga am feebar yooyu mais mu chronique si yow dem ba vraiment àgg ak yow fenn fi nga xam ne moom day ñëw rek pour àggale la mais nit ñi yaakaar noonu la gaaw a rey gaawul rey corona bi gaawul rey noonu. laaj nag bokkoon na si bi muy commencé yi njëkk a joxe laaj bokk na si ndax dafa am ñaari ferñeent yu si nekk muy l'allicine ak l'ajowen ñuy ay antioxydant yoo xamante ni ñu def si virus dafa gaaw tegtale woon nañ fi xobu xottu bi del bi muy soo commencé ndax dafa am hypéroside boobu ab ferñeent la ba ne si biir am quercétine aussi quercétine boobu la ñuy fekkaat si soble tey soo amul laaj te jël soble daanaka li nga soxla woon si laaj am nga soble malheureusement quercétine nit ñi bu ñuy togg soble dañuy dindi xob bi si kaw to xob bi si la ëppee ferñeent boobu dañu ko war a toggaale soo paree nga dindi ko. le gingembre avec ferñeent yu mel ni sogol ak gingerol moom dafay dimbali nit ki mu dal cicatrisation bi gaaw ndax xam nga corona bu la dalee dafa am ay lésions ay gaañ-gaañ yu muy bàyyi si xëtër yi loolu li koy defaraat jinjeer bokk na si ndax loolu propriété yi mu am anti-ulcéreuse d'ailleurs boo amee ulcère sax bu ñu la tegtalee jinjeer ak lem nga jël ko si kàttan yàlla dafay aloe vera avec lacet manaan bi nekk si aloe vera lu baax la si xeetu feebar yu mel nii mais malheureusement nit ñi découvrir guñ ko bu baax moo tax aloe vera gaa ngi koy testé sur le sida fi mu nekk nii ndax ferñeent boobu ñu tuddee acé manaan. l'hysope muy l'Hysopus officinalis mosoon naa ne foon garab gi benn jour muy benn fleur bu doy waar bokk na si liy inhiber les virus tey jii soo demee aux États-Unis ñu ngi koy testé sur le virus du sida à cause du MAR10 bi nga xam ne moo nekk si biir muy ferñeent bu ñuy wax le MAR10. kon loolu moom la ñu indi woon si corona bi di wax ne daal na nit ñi dund ak moom ndax kër yi mënuñu ko tëj tawat nag boo xamante ni da ngay toog si biir kër sax mu fekk la fa moytu ko yombul da ngay toog si man am na ñu ma wax ne dal na leen te seen biir kër la leen dal génn ñu mos dem fenn kon toog taxul a mucc li ñuy wax nit ñi nag mooy toujours ñu takk masque yi takk ko te dem liggéey nag ndax liggéey moom ala ku leen foog mu am ndax réew mi mënta suux kon nañuy jël ñu leen di conseiller jël les respecter mesures barrières yi distanciation bi jafe na léegi mais au moins ñu takk masque yi te it góorgóorlu di bañ di joxe loxo si kàttanu yàlla bu ñu ko defee yàlla mën nañu aar. question yi nit ñi di tey ku njëkki daal nee na moom dafa gént gis këram di gën a yaatu loolu alal bu yokku la rek sa am dina yokk si kàttanu yàlla. fi ñuy jeexale kii daal ballonnement ak gaz moo ko sonal ballonnement ak gaz wuta reenu rëb-rëb moom si kàttanu yàlla boo amee xas bi baax na boo amee reen baax na baxalal si ndox rek juróomi reen yi litre ndox ak genn wàll di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo wàññi ñu leen tàggu fii leen jox sax di bu si mel jotaay jërëjëf xaw na guddool